أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. ينك باخون دي داف رك دي جيل دارس سي تير ميغا خامتاني موي سير القلب. تاي ناك نيغي فاسيني جيل فوك جوروم بنيل توم. مولانا شيخ الاسلام مينان غرامي وتهيامي ووجدي رفقاتي، وقد بات شعري عن سواك محرما. My feelings for you are my companions, and it is even a sin for me to sing someone else except you. Mes sentiments envers vous sont mes compagnons, et c'est même un péché pour moi de chanter quelqu'un d'autre en mieux. بخي مولانا شيخ الاسلام مني غرامي سما تشفل وتهيامي اكسما نغلمان دي تشفل ووجدي اكسما يغيني تشفل رفقاتي نوي سما اندندو وقد بات تش دغ دغ مجنا صح شعري سما وي ان سواك وليس كول يو ينتي الله محمد صلى الله عليه وسلم محرما دي لو خمنتن دا حرام تش من باي mbokki مولانا شيخ الاسلام muné ciofelam ak ngeul mande bi nga xamantene ngeul mande nako ci ciofel bu mu am ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yeg bi nga xamantene yeg nako ci ciofel bu mu am ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bo bolé ñatt yoyu moy andandom fu mën ci nek rek moy yeg bi nga xamantene mi ngi koy yeg ci bëgg yeen ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam waye tam moulana cheikh al islam mune demna ba nga xamantene man bay way ku dul yow rek dafa haram ci man bay kon duma way kenn ku dul yeen ci allah muhammad sallallahu alaihi wasallam kon mbokh yi lolou daf ñi xamal ni moulana cheikh al islam leppam da yeen ci allah muhammad sallallahu alaihi wasallam la yalla ñu yalla may ñu melni moulana cheikh al islam ci bëgg bi mu bëggeen ci allah muhammad sallallahu alaihi wasallam mbokh yi li mo nekkon suñu darstay wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin jeengeen jeef